salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen am di jàmm surga Malick Diop ñëwaat tey ni ñu ko baaxee di def ci suñu ay émission suñu yaakaar ni ki ay taalibe Insa Almasi bi ni ñu ko baaxoowee di def di jukki di séddoo ak yéen njàngale yi nga xam ne moo nekk ci bible bi yenn ci yonant yi ak li nga xam ne moo nekk ci injil ci wàllum yonent yàlla Insa waaye waxtu wi jamono ji dañoo nekk ci jukki ci dundu yonent yàlla Moussa te gis nañu ne jukki bee weesu gisoon nañu ni yàlla feeñoo Moussa sas ko jox ko ab waar maanaam yónni ko ngir mu dem yeewi ji waa bandi Israël ci loxoy Firawna mi leen jàppoon jaam ak waa Misra te tey dinañu wéyal jukki woowu di leen wax ni rek su ngeen amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj ñuy ngeen baaxoo di ko def di leen ci jaajëfal bu baax a baax soppe yi xarit yi am di jàmm yi ñi nga xamante ni yitte woon nañu dëgg-dëgg di ñu déglu ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan yàlla yokku leen ngeen jële yokkute ci li ngeen di ñuy topp. kon ma wéyal tey ci gis li nga xamante ni yàlla jox Moussa ay firnde ndaxte Moussa dafa bëggoon ay firnde yoo xam ne bu demee xeer wa mu jëm dinañu mën a gëm ne yàllaa ko yónni waaye Firawna ci boppam dina mën a gëm ne itamit yàllaa ko yónni ndaxte Firawna dafa nekkoon jamono jooju buur bi ëppoon daraja ci àdduna bi ëppoon doole ci àdduna bi kon ma wéy rek jukki bi ci bind yonent yàlla Moussa mu ni gannaaw loolu Moussa delluwaat wax aji sax ji ne ko waaw suñu ma dégluwul te gëmuñu ma xanaa ma ne aji sax ji fii aji sax ji ma feeñu lan laa leen di wax suñu ma gëmul aji sax ji ne ko li sa loxo lu mu doon Moussa ne ko aw yat aji sax ji ne ko sànni ko ci suuf mu sànni yat wa ca suuf mu soppiku jaan Moussa dellu gannaaw aji sax ji ne ko tàllal sa loxo jàpp ci geen gi Moussa tàllal loxo wa ne niix jaan ja mu daldi dellu aw yat ci loxoom aji sax ji ne ko loolu ngay def ngir ñu gëm ne aji sax ji seen yàllay maam di yàllay Ibrahima yàllay Isaaxa ak Yankoba moo la feeñu ci lu leer aji sax ji dellooti ne ko léegi dugalal sa loxo teg ko ci saw dënn Moussa dugal loxoom teg ko ci biiram teg ko ci dënnam ba mu ko génnee mu defi ay xobbiku loxo bi xobbiku aji sax ji ne ko dellool sa loxo ci sa dënn Moussa delloo loxoom sa dënnam ba génnewaat ko mu dellu mel ni yaramam wépp mu ne ko bu ñu la gëmul mbaa ñu bañ a seet ci firnde yu jëkk ji dinañu gëm ndax firnde ji ci topp waaye su leen ci ñaari firnde yi taxul ñu gëm te déggaluñu la na nga tànk ndox ci dexu Nil gi tuur ko ci suuf su wow si su ko defee ndox mooma nga tànk sa dex ga day soppiku deret ci suuf si Moussa ne nag aji sax ji dadi borom bi man naka jekk duma nitu waxkat du démb du tey ji ngay wax ak man dama di ku lëbb sang bi te tëlee wax aji sax ji ne ko ku sàkkal nit gémmiñ kan mooy luwal di tëxal di gisal mbaa muy gumbaal xanaa du man aji sax ji dama rekk man may ànd ak yow booy wax di la xamal li ngay wax teewul Moussa ne ko ngalawaay yónnil keneen ku la soob rekk sama borom aji sax ji daldi mer mu ne ko sa mag Aarona leween bi dafa nekkul moom xam na ne ku mën a wax la mu ngi lay gàttandisiku sax te bu la gisee dina bég na nga wax ak moom digal ko li mu war a wax man maay ànd ak yéen yaak moom saa su ngeen dee wax te maa leen di xamal yéen ñaar li ngeen nar a def na lay waxal ak mbooloo mi su ko defee sa kàddu di kàddoom te yow nga mel ni ci moom yàlla yóbbaaleel yat wi nag ndax ci ngay defee firnde yi
kon mbokk yi ma taxaw fii tuuti rek ñu bàyyi xel li nga xamante ni moom moo xew bi yàlla waxee ak Moussa wan ko ay firnde yabal ko, waaye gisoon nañ ne Moussa xawoon na am ab ragal te li mu wax mooy mënul woon wax, ndax si niñ ko yenn borom xam-xam waxee nañ Moussa da daan dër wax yomb ko woon, te loolu la Moussa jëloon niki lay. waaye gisoon nañu itamit li yàlla waxoon Moussa mu nekk lu am solo, mu nekk lu ñu mën a sukkandiku ñun tey jii niki ay taalibe si li yàlla wax ne demal man maay nekk ak yow, li ngay wax yépp man maa la koy waxloo, du yow yaay wax, man maay wax jaare ko si yow. demal te man maay luuloo, maay gumbaloo, maay déggloo. te itamit ñu gis ni yàlla wool ko Aaruna magam mu nekk ki nga xam ne moom moo yore kàddu Moussa, moom mooy waxal Moussa, kon mu nekk lu am solo. waaye gisoon nañu rek ne Moussa doon wut ay lay, te léeg-léeg tamit dafay ñuy faral dikkal ñu bëri si ñun dañu am yàlla dina leen woo si ñu nekk ay surgaam si anam yu bëre, waaye léeg-léeg dañuy indi ay lay yu bëre yu nga xam ne taxawul, waaye gis nañ di li yàlla bëggoon def gannaaw gi Moussa nangu na ko.